Aminta tee ngaa génn ci man sama kaa dafa kii man dama yëngal Instagram ak Twitter ak Messenger boobu jógagoo Aminta bàyyi ma génnal ci man yow Aminta lu tax nga réew xoolal Yaya Jammeh li mu def mu yën ogeer ba mu ñëw ogeer ba mu ñëw déglu ma ogeer ba mu ñëw yaa ngi may xool ogeer ba mu ñëw mu daw na botu kanelaay ba geer ba jeex mu naar gaam bi dama leen xale bi boo xamoon day woo foofu police yi ñu ñëw ànd ak militaire yi nga ñëw ñëw rasari dinañ ñëw simi la ba nga siri wicc jël sondeel taal ko di ko doxal ci sa anaconda bi ko xana anaconda yow dafa ci nga Mame Diarra wàcc nga. waa. Mame Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li farees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li farees. ay affaire doom munoo toog rek ba doom ñëw. lii loolu. loolu yaa bëgg dem de. dama la koy wax fii léegi dama bëgg ma wax maman. maman tu es belle. maman oui papa. genre yooyu noonu. papaay ay da ndakate li muy nu sana yëpp sol laaral noonu na gëléem taxawaayu gëléem ci àdduna bu jógee sol ay simi xaftaanam yu simple mètre 400 am lay sol fil bi tone ko di wër di violé rek. Sénégalais musulmane chrétienne africaine toutes les personnes c'est pas mariage pour femmes 10e raison article mariage loi de femmes toutes les femmes c'est pas circuler ramasse arrêté à la man 6 000 1 an prison terminé ak ni mu neexee tasaw si. noo dundee woon loolu ak ani 2 millions yi. 2 millions yi jeex na ndax bu 2 millions yi ñëwee ñi ñu mel ni ay vampires camions yi taxaw ndaraan yi taxaw vélo yi taxaw pétard yi taxaw ñi ñu mel ni. La France. La France. L'Espagne. L'Espagne. Le Royaume-Uni. Le Royaume-Uni. Le Maroc. Le Maroc. La Libye. Le Côte-d'Ivoire. boo xamul kañ lay jeex saa yoo ca tollee rek nay neex. bébé yow ba namu nga ma man dama la namu ba namu ni ma la namee. saaga. sa koy papa la ma wax. nga ne ko lan. ma woo ko sa data nday. Mame Diarra wàcc nga. waa. Mame Diarra surtout ñii niñ na loo ci diw nii. li farees. nga ni ma. waxal waay. loo ci diw. li farees. di xeeñ lu ne xol ba day sa lii la yàlla dogal wax la dëgg noonu yee soxor noonu dafa dar bëgg ma taal waaye du fi lii de du ko nangu wax la dëgg noonu yee soxor noonu dafa baax na ñu may tooñ de du ngeen ma baax lu ma nettali xoolal li ma xam ci buri baat ci li dinaa ko mag man dama feesi na bopp mais xoolal jot kese. yow bébé yow gis nga lii ak ni mu nooyee ak ni mu ko dawalaawee bébé yow yaa ko moom. waaw man dama judd rafet ba énervé. da nga ñaaw nag. yow yaa ñaaw ak sa yu matul. da nga ñaaw de. ba pare munoo wax. da tuutu da. ba pare noonu nga dofe. waaye am na ñoo xam ne kaf ak seen jabar deewa leen ko gënal waaw buñ dee wax ak moom turam rek duñ ko tudd bu neex su tuddee Fatou waaw Nabou ko dee man sens si man may rappeur bu mag mun nga tegu ci biir mais rappeur bu mag laa temps ñëpp xam nañ ko mun nga tegu ci biir mais teg ko ci nga xool xal waay mani gala bi kekk la nen du fi boo demal maa fi yëngal di ko ñamaxee yow aka Jay-Z est-ce que may mën a kenn
hey bu du woon a puudar ñu bëree lamb bu du woon a péeri ñu bëree lamb ndax boo leen puudaroo di mel ni jinne waaye boo leen tëlmoo du du la waxañ